bul forcer action songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaaraat bu baax a baax fi nga xamante ne mooy Géejawaay ñu nekk koñu Gassama tey di samedi 15 août 2026 mbokk yi ñu jëm si bisu làmb bu am solo muy le 19 août 2026 ki nga xam ne moo woote muy Ama Dia war a boucler saison 2026 2027 am fii nga xamante ne mooy arène nationale baleen bu ndaw bi laay bilisi ni war a bëre gannaaw combat bi combat spécial bi bété war see ñëw moom it di doomu Géejawaay war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Boy Joola waaye mbokk yi si journée boobu macha allah Ama Dia dafa jël doomu Géejawaay boole kook doomu Parcelles muy ki nga xam ne mooy dumbul xale bi nga xam ne bu jugee Parcelles jug waaye muy jàkkaarloog le phénomène de Géejawaay ki nga xamante ni macha allah nee naa la yéex a dugg ci arène bi rek laay jooy mais bu dee bëre bi ndaanaan bi waaye mu ngi bëreeg ndaanaan muy Dàmmu Ndaw borom xiir bi Dàmmu Ndaw ñu fas yéene jàkkaarloo moom waxtaan ak moom direction le 19 août. alhamdulilah mina seytaane rajim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur baay dëggandoo yi maa leen di jégalu bu baax a baax a baax amel naa leen axare billaay walaay ba leen ma ax yéen ñëpp waaw parce que biru bi nii dafa metti gaan waaw ñu ngi siy tuub di jégalu bu baax a baax a baax a baax baay di rendre hommage Ablaye Beydi ñu ngi koy rendre hommage di ko wax ne fu mu nekk yàlla na suuf oyof si kawam yàlla xaare ko ajana moom dem si yàlla si Aliou Pam waaw ak Bas Lay ñoo nekk nii ak Sadibou ñu ngi leen di rendre hommage di leen wax ne musuñu leen a fàtte benn yoon di wax na nag sama doom day Eric yàlla na nattu tegg si kawam ak Ndo Faya namm nañ leen di leen wax léegi baay lépp day jeex incha allah ay jàmbaar ngeen ñun baay ba fa lañ sant ba fa lépp lu ñu moomul dañ ko fay ba waaw duñ tooñ duñ def dara waaw di jégaluwaat bu baax a baax si kaddu gi parce que waxee naa ak xadar ak xol waaw parce que daa am lu nekk sama xol ma wala ko génnee baay maa leen di jégalu da ngeen ñëw tey si samay doole ñii ñooy samay doole waaw ñun matuñu mbër tolluñu nenn mais ñii ñoo ñuy dooleel booy yi ngay gis nii ñoom ñëpp su ma amee combat dañuy bàyyi lépp lu ñuy def ñëw ba combat bi jeex ñu doog a nekkaat si loolu kon ñii awma lu ma leen fayee gaan borom bi laa leen di bàyyal mu fayal ma leen boppam waaw ay jàmbaar nañ ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waaw dawalkatu sareet yi tamit ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee jagleel leen bu xiir bi nii ñoom ñoo tax ma indi ko parce que ay jàmbaar lañ gaan moom laay yóbbu waaw mbëri nag ñu ma fay fekk laa wax bàyyi ma kenn daam ñëwal si bis bi bàyyi ma kenn nañ ñëw si bis bi noonu la demee nag da ngaa jël avance boo xamante ne xale bi avance am dafa yàgg a taxawàllu muy dumbul bu Parcelles nga ñëw jëlee avance bi waaw aba waaw noonu la demee ana photo bi ana photo bi ana photo bi waaw aba dañuy rendre hommage moom lañ tuddee bés bi waaw baay jëlal leen ma lii gaan waaw image bi am nañ ko ñëwal image bi am nañ ko aba may tudd caméra bi jàkkaarloo la caméra bi ñëwal moom lañ tuddee bés bi waaw ñëwal bu ñu nekkee xale ba léegi waaw si moom la ñuy nekk di jàng dawal saret waaw musuñoo dàq musuñoo def dara waaw garmi la moo tax ñu jagleel ko bés bi waaw daam ñëwal si bis bi noonu la demee ñëwal si bis bi waaye maa ngi sant waa écrit wal fajiri ñoom ñëpp dëgg la gaa yëpp ay jàmbaar lañ bis bi ndam la waaw noonu la demee nag bis bi ndam la lii du di ko teg si sama loxo tooma Dame Junior aw ma fayam ay ñoom pëbësa ñoom ñëpp yaa ngi may gànj ñëwal waaw aba wax la aba noonu la demee mu ngi may gànj déedéet door daganu daam ñëwal si bis bi waaw bis bi lenn lañ ciy wax ñëwal jàkkaarloo dumul bu xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko lan la ñuy wax si bis bi lan la ñuy wax leneen waaw loolu la ñuy wax bu xeexee ma duma ko su bëree ma jàpp ko daan ko par force mënu si dara ba ñun Géejawaay lañ dëkk nga an ma nii nga toog ma nii daam li ngay wax nii fan nga ko teg Géejawaay lañ dëkk nga an ma ay da ngaa jàpp ni yaa ko dàq bëre wala da ngaa jàpp ni yaa ko dàq xeex yàlla xam ku mën ñun mënuñu comprendre nga lu ma la wax mais Géejawaay lañ dëkk am ñu lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal nga naan ma nii ñun ñuy waaw yow nga naan ma ay naa mooy loolu waay noonu la demee nag waaw daam nga yàgg a wut combat nga yàgg a wut combat Ouzin taxawaloon sa journée bi yàqu la 21 ñu dugal la si le 19 nga war a génn baleen bu ndaw bi génn dumbul ñëw jël sa avance est-ce que du piège waaw piège xama la
dama lay caw jox beneen caw nga naan ma nii bees bi loolu la. dama lay caw jox beneen caw nga naan ma nii bees bi loolu la waaw amul leneen. Dame xale bi dafa mën a bëre te day wàcc si arène bi. déggoo lu ma la. Miss mënul teg xale bi wàcc na moom Dumbul. Dumbul mu neex la dama lay caw mu naqari la dama lay caw nga ànd ak say mbokk dama lay caw nga ànd ak seen waa kër ñëpp dama lay caw kon nag xoolal noo ko bëggee rek mu dalee noonu soo jaayee beneen affaire day dal par force. Dame Dumbul dañ ko dékk micro ñu ne ko ku gën a mobiliser ëpp doole ëpp coono si combat bi dàq bëre yàlla na la yàlla may ndam Dumbul ne amel. déggoo lu ma la wax mobilisation ñun Géejawaay lañ dëkk wala déggoo lu ma la wax. yaa ko gën a nekk waa Parcelles yëpp ñu de waa Parcelles xam ngeen ñan ñooy waa Géejawaay loolu duñ ci wax waaw gars yi seede nañ loolu amul ay débat ay nii ak nii ak nii xam ngeen waa Géejawaay bu baax noonu la demee nag jour ba bu ñu leen fa fekkee waaw la woon fa woon rek amul leneen noonu la demee nag. Dame dama ni ko ku dàq mobiliser ëpp doole gën a nekk xale ëpp coono si combat bi ba tey amin li nga ñaan ni amin yaa rabin ñoo ko ëpp fuuf yaa ko dàq bëre fuuf yaa ko dàq xeex waaw yow danga dof xanaa nga ma yaa ko dàq xeex bu xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko loolu laa am lu may wax ak moom Ouzin jël bis bi jox ko Ama Dia lan la Ama Dia mën a xaar ci yow si le 21 si le 19 waaw avant Ama Dia maa ngi sant Ouzin bu baax a baax a baax waaw parce que moom moo feeñal quoi moo tëgg sama combat booy yàgg nañ kaa xaar Ouzin ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw di sant soxnaam tamit Acaabu Ndaw bu baax a baax a baax waaw ak famille Diobène ñoom ñëpp waa Rio tamit ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen woo si combat bi waa Guy Ajana ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi ak waa Arrêt Serif waaw ak waa Pikine bu baax a baax noonu la demee Colombien yi waaw les waxul nag xam ngeen lu ma leen wax yéen boy balaa ngay woote Dame Junior sa turandoo war a génn le 19 première sortie te yow xam nga première sortie li nga dajoon ngeen war a génn war a jubali fi nga xamante ne mooy Parcelles. waaw li ñaanal sunu rax rek xam nga booy ñoom ñëpp xadar la ñuy demee xam nga ñu wax ni Dame Ndaw waaw mu def ndànk xam nga ndax lépp àdduna mooy loolu noonu yaa ngi comprendre ñun xam nga lan nañ ko fa am yox la jëli kooku waaw ñu ngi sant waa koñ bi yëpp di leen gërëm di jégalu si dérangement bi kii xale bu ndaw la mu ngi doog a commencé dañoo woote non violence yaa ngi comprendre ñun dañuy dem jëli luñ fa am ñëw moom du lamb ji moo tax muy lamb ko waa leneen lamb yi si kanam moo nga jàpp ne le 19 yéen a ko fa am waaw loolu ñoo ko fa am di ñaanal balañ bu ndaw di ko ñaanal moom mii ndax waaw booy bu yaru la barke Seydina Mouhamed topp na ay entraînement am ba heure bii kenn waxu ko cam barke Seydina Mouhamed jox na mag ñi cër jox na ay raxam cër yaa ngi comprendre waa écurie ba yëpp booy yëpp dañoo yaru yaa ngi comprendre lu ñu bëgg si làmb mën nañ koo am muy Papa yeneen booy yëpp ñoom Babacar ak xam nga ñoom Zedo ak booy yëpp ku lim da ngay juum yaa ngi comprendre di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay xorom si bis bii mu jëm di wax waa ko ñu gasama yëpp ñu génn jàppale ko te yàlla tax non violence kii dañ ko nekkul fii di fërërëri de ay maga koy yóbbu li muy waxee nii du ko bëree yéen a koy indi déggoo li ma la wax kii day bëree si day wane si lu mu war a wane xam nga kan mooy turandoo mët indala xaati ay ca mu ngi noonu ma bàyyi la nga woote waaw lu ma siy teg mooy waa ñi ngi ñaanal Papa Sow ndamam bu mu jógee yàlla na ko jik waaw yàlla def ko roi des arènes waaw X9 nag di ko wax ne moom it waaw di ko roise na ñëwaat nekkaat xam nañ lu mu mën ak lu mu mënul gaan écurie Walfadjri yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax damay ñëw si écurie Walfadjri boobu écurie Walfadjri daaw li leen dal victoire yi ñu am ren du toll noonu lañ am si défaite est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu ren défaite yi ñëw pour victoire yi waaw man yàlla daa def man ay victoire rek laay gis waaw écurie Walfadjri ay victoire rek laay gis gisuma seen défaite ay victoire rek laay gis di ñaan mu jig leen ñoom ñëpp te victoire yi mooy continuer ci saison bi incha allah bu soobee yàlla noonu la ay ca woote waaw maa ngi woo booy ndaw yi aw ma seen foy booy ndaw yi laa wax gaan ku may bëgg a jàppale rek na ma jàppale ngir booy ndaw yi dem esat am ticket loolu rek laa leen sas yéen ñëpp di sant grand yi tamit bu baax a baax grand yi ñoom ñëpp maa leen di sant ay ñoom aw Diop Mbadia gaa yëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm waaw di woo ñëpp ci combat bi bu baax a baax noonu la demee ayca mu ngi noonu ayca champion sarak war a génn ayca mu ngi noonu sarak war a génn première sortie sa première sortie gis nga ni nga ko dundee woon nan nga koy yóbboo
waaw asalaamaaleykum ñu ngi sant ñëpp waaw di jégalu traitement waa koñ bi yëpp te fii clinique la quoi mais ñu si tudd di jégalu bu baax a baax waaw moo xabar yow dama lay jégalu tamit quoi waaw parce que tamit amoon na lu fi jotoon xew waaw ñëpp la woon rek waaw ñu ngi si jégalu bu baax a baax a baax waaw di wax nag gars yi waaw daam mooy Fapasa mooy daam mooy Fapasa mooy daam loolu mooy slogan loolu mooy slogan bi Fapasa mooy daam mooy Fapasa waaw bilaay walaay noonu demee nag waaw da nga boot da nga wàccee ay ca kon rendez-vous le 19 inshallah rabbi waaw rendez-vous bi lenn la mooy maa ngi santaat booy bu baax a baax di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw dooleel ñu ñoom ñooy suñuy doole waaw loolu kese la waaw di wax benn affaire rek waaw mooy suñu doomu yaay balañ moom tamit suñu teral la quoi waaw ñu koy ñaan bisam bi tamit yàlla may ko suñu ndam lu seddu guy inshallah ay ca mbokk yi mu ngi noonu rendez-vous le 19 août fële ci arène nationale Baleine bu ndaw bi laay bi lu suñu grand combat